Bonjour à tous. salaamaaleykum ñëpp. Donc, encore, je vous dis, soyez tous les bienvenus dans la maison du Seigneur. loolu nag maa ngi leen di ne yegg si leen ak jàmm ci kàddu gi yàlla ci kër yàlla ji. Donc, c'est encore un privilège pour l'Église qu'on va apporter ce matin. loolu nag mu doon tamit ab mbégte bi nga xamante ne jàmm ji may na ma ko tey ci suba si. Cette opportunité d'apporter le message. ngir ma mën a xaajale li nga xamante ne mooy kàddu gi yàlla tey ci suba si. Et le thème de ce matin va se porter sur l'Église. tey ci suba si nag bataaxal bi day wax ci jàmm ji. Et j'ai intitulé le thème. loolu nag ma dubbee li nga xamante ne mooy bataaxalu tey ji. L'Église reflète le caractère de Dieu. jàmm ji day wone ki nga xamante ne moom la yàlla nekk. L'Église reflète le caractère de Dieu. jàmm ji day wone ki yàlla nekk. Et je vais vous inviter d'ouvrir vos Bibles avec moi noonu ma leen di ñaan ngeen ubbi seen Bible ak man dans Éphésiens 5. ci téere Éphèse saar juróom. Nous allons lire à partir du verset 5, à partir du verset 11 jusqu'à 14, je veux dire. dinañ tàmbalee niir ci aaya benn ba aaya fukk ak ñeent. Donc, pour faciliter la traduction aujourd'hui, en français, directement en wolof. noonu nag ngir li nga xamante ne mooy tekki bi gën a yomb damay lire bataaxal yi ci français nasaraan moom ñu jàng ko ci wolof tamit. Donc, si vous êtes avec moi, je lis la parole de Dieu. noonu ndax ma ngi leen jàng kàddu yàlla. Éphésiens 5, à partir du verset 1 aussi. kàddu yi dañuy wax ci Éphésiens saar juróom. Devenez donc les imitateurs de Dieu, kon nag doon leen ay roykat yàlla. comme des enfants bien-aimés, gannaaw yéenay ay doomam yu mu topp. et marchez dans l'amour à l'exemple de Christ. te ngeen di doxee cofeel ni Almasi Yeesu bi Qui nous a aimés ba jagleel bëggeelam et qui s'est livré lui-même à Dieu te joxe bakkanam pour nous comme une offrande à un sacrifice de bonne odeur. def ko sarafu sawara ngir xeetu jaam bi nekk yàlla. De l'expliciter lu jaam nag yéen aucune espèce d'impureté ak jëpp-jëppi soobee et que la cupidité mbaa ak bëggee ne soit pas même nommée partie. moo di li ngeen di bañ ci seen biir. Ainsi, il convient à des saints. loolu nag waaye sax leen ci cantam. Qu'on entend ni parole déshonnête, bu ñu dégg ci yéen kàddu boo xamante ne jubul. ni propos insensés, te bu ñu dégg ci yéen tamit ay wax ni plaisanteries, wala muy ay bëggee choses qui sont contraires à la bienséance, qu'on entend plutôt des actions de grâce. yooyu nag doxul amul cër ci nguuru Almasi bi yàlla. Car ça c'est le bien. loolu nag xam leen bu baax. Aucun impudique ou impur loolu nag yi na leen wóor képp ku nekkee ay sëy yu yoon tere mbaa jëmisoo ou cupide, mbaa ak bëggee c'est-à-dire loolu day tekki ne idolâtre, loolu mooy bëggee jaamu xërëm n'a d'héritage dans le royaume de Fils et de Dieu. amul benn cër ci nguuru yàlla ji. Que personne ne lui fait bu leen kenn bëggee à de l'injustice. ci ay bokkaale. Car c'est à cause de ces choses que la colère de Dieu sur les fils. ndax yooyu ma lim mooy wàccee suñu yàlla ci kaw aji di jënd yi. Les fils de la vraie Dieu. muy ñi dégg di yàlla. N'ayez donc aucune part avec eux. loolu nag bu leen fekk ak ñooñu dara. Autrefois, vous étiez ténèbres,
ak lëndëm ngeen woon démb. Et maintenant, vous êtes lumière waaye tey ak leer ngeen. dans le ténèbre. ci borom bi. Marchez comme des enfants et lumière. def leen nag ni niti leer. Car le fruit de la lumière consiste en toutes sortes de bonté. noonu nag lii leer gi di meññ ci yéen moo di mbooleem luy baax ak jub ak dégg ràññale li neex borom bi. Examinez ce qui est agréable au Seigneur. ngir ñu mën a xam li neex yàlla. Et ne prenez point part aux œuvres infructueuses et vaines. bu leen bokk ci lépp li nga xamante ne mooy jëndu lëndëm. Mais plutôt condamnez. waaye bañ leen ko. Car il est honte ndax kat de dire qu'ils font en secret, de dire ce qu'ils font en secret. waaye mboolem lu ñu feeñal leer nañu que leeral moo ko wone. Mais tout ce qui est condamné waaye lépp lu ñu tere est manifesté par la lumière, car tout ce qui est manifesté est lumière. ndax dañ ko lépp lu ñu tere li nga xamante ne mooy leer gi dañ koy wone te lépp lu ñu leeral day leer tamit ci biir leer bi. C'est pour cela ngir lii moo tax qu'il dit réveille-toi. ñu ne yeewul Toi qui dors, yow mi nelaw réveille-toi dans tes morts. yeewul ci diggante ñu dee Et Christ éclaire. te Yeesu Krista dina la leeral. Alléluia. Donc c'est un long passage, dafa doon am bataaxal bu xaw gudd mais ce passage va nous permettre aujourd'hui de pouvoir étudier le thème de ce matin. loolu nag bataaxal bii lay jàppale ngir ñu mën a jàng li nga xam ne mooy li ñu war a jàng tey ci suñu bi. Donc vous comprenez avec moi que l'épître des Éphésiens a été écrit par Paul. loolu nag La lettre Éphésiens. yaakaar naa ni nag li nga xam ne mooy bataaxal bii di defee Paul moo ko digal. Donc Paul était autrefois appelé Saul de Tarse bu njëkk nag Paul dañ ko doon wooyee Saul bu Tarse avant sa conversion. laata moo nangu borom bi. Donc Paul était un pharisien. Paul nag dafa nekkoon pharisien. Il était zélé. nekkoon koo xam ne dafa taxawoon. Il est formé d'un homme célèbre. ndaxte am nit ku jëkk ko am tayoo moo ko tàggatoon. Donc un maître très célèbre. mu doon ab jàngalekat bu ñu xamoon. S'appelait Gamaliel. mu tuddoon nag Gamaliel. Donc il était donc convaincu noonu nag dafa xamoon ne que les chrétiens représentaient une menace pour les Juifs. dafa ne woon li nga xamante ne mooy chrétien yi nag dañu nekkoon ñoo xam ne dañuy nasaxal judaïsme. Il les persécutait sans même les tuer. ñu ngi leen doon buntu xatal di rey sax ñenn ñi. Il les persécutait avec violence. di leen di buntu xatal bu njëkki dayoo. Paul avait même participé à la mort. Paul nag bokkoon na ci déewu Égal. Mais Dieu avait déjà un plan pour ce peuple. waaye yàlla am na naf bu mu nafoon ba noonu. Dieu avait déjà élaboré un plan pour Paul. yàlla nafoon na am naf ba noonu ngir Paul. Mais au moment venu, ce plan va se réaliser. waaye waxtu bi dina jot li nga xamante ne mooy naf boobu daal di màcc du loolu. Sur le chemin de Damas, ci yoonu Damas. alors qu'il partait pour attraper les disciples de Jésus. li nga xamante ne Paul dafa àndoon ak kon ay soldats yi dem di jàpp ay Il partait pour persécuter les disciples de Jésus. dafa àndoon ak ay soldats dem di dem ngir buntu xatal ay taalibe. C'est là qu'il eut une rencontre personnelle avec eux. foofu la amee ndaje boo xamante ne moom rek moom Jésus sax. Et là, ça a dit une transforme. noonu la dundam daal di soppeekoo. Sa vie fut transformée complètement. noonu la dundam daal di soppeekoo ba sëkk. Cet homme qui persécutait l'Église, nit kooku nga xamante ne boo doon buntu xatal jàmbur il est plus de persécuteur. nekkatul koo xam ne day buntu xatal. C'est lui maintenant, Dieu va faire tout ça.
moom la yàlla tànn ngir mu dem liggéeyal ko. Celui qui persécutait les chrétiens li kooku nga xamante ne moo doon buntu xatal chrétien bi. devient l'un des grands missionnaires de l'histoire. dal dina nekk nag ab missionnaire bu mag boo xamante ne Yeesu Christ tànn na. Plusieurs voyages missionnaires. te mu dal di def ay tukki missionnaire yu bëree bëri. Également plusieurs te dal di samp ay jàmm yu bëree bëri. annonçant la parole de Dieu. bi muy wax ci kàddu yàlla. En annonçant la parole de Dieu aux Juifs, muy wax kàddu yàlla ci biir yawut yi. di ko wax tamit ci ñi nekkul ay yawut. comme le pasteur le dit souvent, plan de ni comme bi ko pasteur doon waxee li nga xamante ne mooy natt yàlla boobu la natt nit ñi. Donc nous aujourd'hui ce matin la question que nous pouvons nous poser. tey nag ci dugal bi laajte bu ñu mën a laajte mooy. Est-ce que l'Église respecte le caractère? ndax jàmm yi mu ngi wone mandargaalu Yeesu Kirista. Est-ce que l'Église respecte le caractère? ndax jàmm yi mu ngi wone mandargaalu Yeesu Kirista. Et face à cette question, ñu nekk ci laajte boobu. nous allons aborder 3 points. dinañ dal di ko jàng ñetti poñ. Le premier point poñ bi ci njëkk mooy sera imiter Dieu dans l'amour. nañu doon ay roykatu yàlla ci biir. Imiter Dieu dans l'amour. nañu roy yàlla. Le deuxième point que nous allons étudier, ñaareel bi ñuy jàng mooy. ça sera rejeter les œuvres des ténèbres. nañu beddi jëmm lëndëm. Rejeter les œuvres des ténèbres. nañu beddi jëmm Et lëndëm. le dernier point bu ci mujj ça nag sera vivre comme des enfants. mooy dund ni ay doomu leer. Ces 3 points vont nous permettre de répondre ñetti poñ yooyu dinañu jàpp ngir ñu mën a à tontu. la question est-ce que l'Église reflète le caractère de Christ? ngir ñu mën a tontu laajte bii naan ndax jàmm yi mu ngi wone mandargaalu yàlla. Nous ne sommes pas sans savoir que beaucoup de personnes disent chrétiens. loolu nag xam nañ ne ñu bëri dañuy wooy seen bopp ay chrétien. Et beaucoup également disent aimer Jésus. ñenn ñi di wax bëgg topp Yeesu. Mais vous n'êtes pas aussi sans savoir que peu disent le caractère de Christ. waaye xam ngeen ne néew ñooy dund lii mandargaalu. Beaucoup se disent aimer Jésus. ñu bëri dañuy ne dañuy sopp. Mais peu vivent le caractère de Christ. waaye ñu tuuti ñooy dund Yeesu. C'est pourquoi Paul looloo tax Paul a écrit cette lettre. mu dal di bind fii de bataaxal. Et pourtant, lorsqu'il écrivait cette lettre, waaye nag bu muy bind bataaxalu beneen bi il était en béton. dafa nekkoon ci mbubb si ton. Pourtant, il pourrait parler de ses souffrances. mënoon na wax ci jafe-jafe yu doon dund. Il pouvait parler de sa situation. mënoon na wax ci nekk bu mu nekkee woon. Mais Paul n'a pas parlé de sa souffrance. waaye Paul waxul ci lu mu doon dund. Qu'est-ce qu'il a fait? lan la def. Il a parlé de l'identité de Dieu. dafa dal di wax ci wone di jàng bi nekk. Donc, vous comprenez avec moi ici loolu nag nga xam ne ngeen ak man que fii la vie de Paul, dund Paul. la vie la relation qu'il a envers le Seigneur li nga xamante ne mooy kóllëre gi Paul am ak borom bi doit être l'exemple. dafa war a nekk ak misaal nit ñi. Un exemple, c'est que l'Église attend de nous également. misaal la ndaxte loolu la jàng yi di xaar ji. Pourquoi Paul parle de l'amour? lan moo tax Paul di wax ci modèle. Pourquoi il n'a pas parlé de ta souffrance? lan moo tax waxul ci dund bu métti bu Pourquoi il n'a doon. pas parlé des difficultés qu'il raconte? lan moo tax waxul ci jafe-jafe yi Parce doon. qu'il était déjà en prison. te moom dafa nekkoon ci biir prison. Mais il a parlé de l'identité de l'Église. waaye da doon wax ci luy mandargaal Cela jàng. doit nous poser des questions dans notre profond cœur. looloo tax nag ci suñu biir wax ñu war a laajte. Pourquoi la vie de Paul lan moo tax suñu Paul est ainsi? nii Et quelle est notre vie pour dans l'Église? lan mooy suñu dund ñu ci jàng yi. Pourquoi Paul a parlé de la sorte? lan moo tax Paul waxee bi leen. Pourquoi Paul parle de cet amour? lan moo tax Paul waxee ko jël bi. Je vous dis, parce que tout simplement, ma leen di wax ne li tax rek mooy le caractère dominant de Jésus est là. li nga xamante ne mooy jiitu ci mandargaal yi yëpp ci daa mooy Le ko dara. caractère dominant de Jésus. mandargaal bu jiitu ci mandargaal yëpp ci daa mooy bëggee. Quel est notre caractère? lan mooy suñu mandargaal. Est-ce que c'est l'amour? ndax bëggee la. Le caractère de Jésus.
mandargawu Yeesu Krista mbëggeel la. Jean 13, verset 35 nous dit. Su ñu jàngee ci Yohana sa ñett aaya fanweer ak juróom daf ñu ne Tous connaîtront que vous êtes mes disciples. ñëpp dinañ xam ne samay taalibe ngeen. Si vous avez de l'amour soo leen amee mbëggeel les uns pour les autres. ngir ku nekk seen diggante. Donc, le premier témoignage de l'Église li nga xamante ne moo jëkk ci seede jàng ne doit pas être sa grandeur, warul nekk màggaayam, ne doit pas être sa musique, warul nekk musikam, ne doit pas être le bâtiment, warul nekk bâtiment bu ko am, mais ça doit être son amour. waaye dafa war a doon bëggeel. L'Église doit démontrer une amour. jàng ji dafa war a wone Et cet amour va se respecter dans le monde. te mbëggeel boobu nag day law ba faw Parce biir que àdduna ce si. que le monde attend de nous, ndaxte ni àdduna si di xaar ci ñun ce n'est pas tout simplement parce que nous venons à l'église. nekkul ndaxte dañuy jug rek di ñëw ci jàng ji, Mais est-ce que nous vivons l'amour? ndax dañuy dund Est-ce que mbëggeel, nous vivons les caractères de Christ? ndax dañuy dund ni mandargaal yi. Est-ce que nous avons cette fille en nous? ndax am nañ dund boobu ci ñun. Ce que le monde regarde de nous. loolu la àdduna si di xool ñun. Donc, tout au chacun de nous doit se poser cette question-là. ku nekk ñun nag war a laaj ko li lee laaj. Est-ce que je vis l'amour? ndax maa ngi dund bëggeel bi ñuy jàng. Est-ce que je vis l'amour là où je suis? ndax maa ngi dund bëggeel fi ma ne. Quel que soit l'endroit où tu peux se trouver, à la maison, dans ton lieu de travail, est-ce que tu vis cet amour? boo mënta nekk ci sa kër wala bi ngay liggéeyee ndax yaa ngi dund bëggeel boobu de. Paul, lorsqu'il a été transformé, il a vécu cet amour partout où il était. Paul bi nga xamante ne soppi nañ ko dafa tel di dund bëggeel boobu fépp mu nekk. Paul, il était même le fondateur de l'église d'Éphèse. Paul nag moom mooy ki nga xamante ne moo tabax. Et il n'a jamais abandonné l'amour qu'il avait dans son église. mais moom tamit mosul la bàyyi bëggeel bu mu amoon seen Pourquoi nous aussi sommes là, nous ne devons pas abandonner notre amour que nous avons dans l'église. loolu tax nag ñun bëggeel ñun ñii nga xamante ne ñu ngi fii. En tant que frères et sœurs, ñu jàng ñu war ko bàyyi. en tant que frères et sœurs, ñu samay mbokk yu góor ak yu nous jigéen devons vivre l'amour dañu war a dund bëggeel. comme Christ nous a aimés. ñi nga xamante ne noonu la ñuy yéen soppee. Comment Christ a-t-il aimé? naka la yéen soppee. Comment Jésus nous a-t-il aimés? nan la ñuy yéen soppee. Paul a démontré cela. Paul dafa dal di wane loolu le. Paul a démontré tout cela. Paul wane na loolu lépp. Christ nous a pardonné dans le premier temps. Krista daf ñu baal lu dégg. Il a pardonné ses ennemis. dafa baal ay waay ba ñam. Il s'est humilié lui-même. dafa suufeeru moom di boppam. Il a donné sa vie pour nous. dafa joxe dundam ngir ñu. Il n'a pas aimé quand c'était difficile. soppul rek ki nga xamante ne dafa métti woon rek. Mais il a aimé jusqu'à là. waaye dafa soog ba dee. Paul n'a pas regardé parce qu'il était en prison, sa situation, sa souffrance. Paul les moom dafa nekkoon ci prison du muy dundee situation Pour aimer. ngir sopp. Mais il a aimé parce qu'il sait très bien que le Seigneur nous a aimés. Même dans la souffrance, nous a aimés. waaye dafa Jusqu'à la sopp mort sur la croix. dafa sopp te dafa xam ne borom bi daf ñu sopp ba ci dee daf ñu sopp ba ba muy dem di bànq ba def Qu'est-ce sopp. que nous maintenant nous devons faire? nan la ñu mën a def ñun ñii. Telle est la question que nous devons se poser. lii mooy nag laajte bu ñu war a laajte wu. Que dois-je faire lan laa war a def pour que mon amour se reflète à l'humanité? ngir sama mbëggeel mën a wone li nga xam ne mooy naxaanu Yeesu Krista. Il nous a aimés jusqu'à même il a donné ça. daf ñu sopp ba joxe dundam. Une église ressemble à Christ lorsque les frères se pardonnent. jàngu nag day boobu Krista su fekkee ñi fa nekk dañuy baalante. Une église également se reflète à l'image de Christ lorsque les jaloux disparaissent. jàngu tamit day dal di wone nataalu Yeesu Krista bi nga xamante ne fermeen jàng na. Une église ressemble au caractère de Jésus si les divisions cessent. jàngu day wone nataalu Yeesu Krista bi nga xamante ne xaajaloo teg na fa. Une église ressemble au caractère de Christ si les frères
sans être l'un à l'autre. jàng nag tey wone naka Yeesu Kirista su fekkee ñi nga xamante ne ñooy mbokk yu fa nekk di góor ak jigéen jàppalante feeñ bi. Comment c'était le bien de l'autre? dañu war a xool jàmm ñu morom. Nous ne devons pas nous limiter à ce que nous avons besoin. ñun waruñoo yem rek ñun lu ñu soxla. Mais il faut aussi que nous pensons à ce que d'autres ont. waaye war nañu xalaat keneen ci lan la war a soxla ci jamono yi. Si Jésus avait pensé, oui, donc ce sont des pécheurs, je ne vais pas les aider. su fekkoon nag Yeesu Kirista dafa xalaatoon ni rek waaw ay bàkkaarkat lañ dellu ci waxoon. Oui, il est saint. ndaxte moom dafa sell. Et nous sommes des pécheurs. te ñun ay bàkkaarkat lañ. Peut-être aujourd'hui, ndax tey jii dinañ am mucc. est-ce que cette alliance que nous avons entre Dieu sera accomplie? ndax këllëre bi ñu am ci Yeesu Kirista dina mat. Mais sous l'amour de Dieu. waaye bëggeelam dafa rëy. C'est pourquoi nous aussi nous devons avoir cet amour dans l'église. loolu tax ñun tamit ñu war a am bëggeel gi nekk ci jàngu bi. Notre amour ne doit pas se limiter. suñu bëggee warul a yem rek. Car Jésus lui-même, il n'a pas limité son amour. ndaxte Kirista yemalewul bëggeelam. Donc, notre amour doit s'agrandir au fur et à mesure que nous vivons dans le Christ. waaye suñu bëggeel dafa war a màgg lu ñuy gën a yaatu ci Kirista. Alléluia. Yeesu bëggeel. Donc, c'est pour dire que Jésus a donné sa vie pour les hommes. sinon nag loolu dafa nekk ngir wax ne Yeesu Kirista dafa gën a dundal ci ñëpp. Nous qui ne méritaient même pas ce salut. ñun ñi nga xamante ne yàlla ñu woon sax mu boobule. Jésus a donné ça. Yeesu Kirista dañ koy dundal. Voilà le modèle que Paul l'évangile a mis. lii la li nga xamante ne mooy won jàngu. Nous sommes appelés à aimer comme Christ a aimé. dañu woo ngir ñu topp ni Yeesu Kirista soppee. À aimer avec un amour qui pardonne. ñu bokk ak mbëggeel buy baale. Un amour fort. mbëggeel buy mën a supporter ñeneen ñi. Un amour sert. mbëggeel buy liggéeyal borom. Un amour qui donne sans rien la retour. mbëggeel buy joxe te du xaar dara. Malheureusement, aujourd'hui, il est de cela. waaye tey jii ñu gisee dafa dal di métti ngir loolu. Il est parfois plus facile d'aimer celui qui est loin. dafa yomb nga sopp ñi nga xamante ne moom moo la sori. Plus facile d'aimer ceux qui sont très loin de vous dafa yomb ngir nga sopp ñi nga xamante ne ñoo ñu gën a sori. que d'aimer celui qui est assis à côté de toi. nit ki sopp ñi nga xamante ne moo toog ka wet ci jàng yi. Très difficile. dafa métti. Nous l'amour. nañu dund bëggeel. Sommes les caractères. nit ki mandargaalu Yeesu Kirista. Alléluia. Le Seigneur est grand. borom bi màgg na. Soyons des imitateurs. nañu doon ñi nga xamante ne dañuy roy Kirista. Depuis tout esprit nous conduit dans la repentance. nañu bañ fépp xel ñi nga xamante ne dañuy yóbbu ci xaajaloo. Les rancunes, ñi nga xamante ne mooy benn ñi nga xamante ne mooy woon ñi ñuy tàbb ci kaw yi. empêchent l'Église à refléter l'image de Jésus. tey tere jàng yi mu wone nakaalu Yeesu Kirista. Il y a plein de choses que nous devons rejeter dans notre vie. am na yu bëri yoo xamante ne dañ ko war a bàyyi pour ñu bëgg. Pour cela, nous devons marcher selon le Seigneur. loolu nag dinañ mën a dox nit ñi xel sell. Vivre les caractères. ñu dundee caractère wu Yeesu Kirista. Alléluia. Dieu a un grand amour pour chacun de nous. yàlla dafa am bëggeel bu rëy ngir képp nekk ñun. Alléluia. Le deuxième point, ñaareel bi rejeter les œuvres des ténèbres. na ngeen feeñ ci mu lëndëm. Il faut qu'on rejette les œuvres des ténèbres. ku nekk dafa war a feeñ ci mu lëndëm. On ne peut pas mettre un pied dans la lumière mu ngi ñoo nekk ci benn tàmm ji et l'autre pied dans les ténèbres. beneen ci ñu nekk ko ci lëndëm bi. Vous constatez avec moi que Paul, après avoir parlé de l'amour, bi nga xamante ne Paul wax na ci mbëggeel. Paul parle de l'église bienfaite
Paul dafa wax jàng ji wane Christa. Lorsqu'elle vit dans la sainteté, buy dund ci biir sellaay. la sainteté, ci biir sellaay. pourquoi Paul parle là? lan moo tax Paul di wax ci sellaay. C'est aussi un aspect important. loolu nekk ak mbir bu am solo. Que tout consacré également doit en penser. ku nekk biir war na xalaat. La sainteté. sellaay. Parce que Jésus est non seulement en route, ndaxte Yeesu Krista dafa doon ko génn. mais aussi il est parfaitement saint. waaye dafa doon koo xamante ne dafa sell ba mat. Il est amour. ko génn. Il est parfaitement saint. waaye dafa doon koo xam ne dafa sell ba mat. Dieu nous appelle, yàlla daf ñu woo. Dieu nous appelle, non seulement il nous appelle pour que nous soyons transformés, daf ñuy woo ngir ñu soppeeku. mais il nous appelle pas simplement à la fréquentation d'une église. waaye woo ñu rek ñu ñëw ci biir jàngu. Il nous appelle à lui pour que nous puissions être semblables à lui. waaye daf ñuy woo ci moom ngir ñu mën a niroo ak moom. Il nous appelle à lui être semblable. daf ñuy woo ngir ñu niroo ak moom. Nous devons choisir chaque jour de renoncer aux œuvres. dañu war a tànn bés bu nekk ngir bañ féeti yi nga xamante ne mooy déglu na dëgg. Pour marcher dans la nuit. ngir ñu mën a topp ci biir leer. Pour marcher dans la nuit. ngir ñu mën a topp ci biir déggal yàlla. Pour marcher selon la volonté. ngir ñu mën a topp ci bëgg-bëgg Yeesu Krista. La sainteté ne concerne pas tout simplement nos péchés. sellaay nag nekkul ci ñuy bàkkaar rek. Mais la sainteté concerne tous les domaines. waaye sellaay dafa ëmb lépp. Notre langage, suñu wax. notre manière de penser, suñu xalaat. notre comportement, ni ñu nekkee. notre comportement également dans les réseaux sociaux, ni ñuy dundee tamit ci biir réseaux sociaux yi. notre comportement dans nos maisons, ni ñuy dundee suñu biir kër. notre comportement dans nos lieux de travail, ni ñuy dundee suñuy liggéeyee. tout cela sont des aspects qui font partie de la sainteté. loolu yëpp dafa bokk ci li ñuy ci bokk ci sellaay. Même notre fidélité dans le mariage, c'est dem sax ci suñu fidélité ci biir sëy. notre honnêteté au travail li nga xamante ne mooy suñu jub ci liggéey. et notre témoignage dans la société. te tamit li nga xamante ne mooy seede bi ñuy am ci biir suñu dund. Tout le témoignage dans la société. loolu nag li nga xamante ne mooy seede bi ñuy am ci biir ñi. Chacun doit se poser la question, est-ce que la société, quand il me regarde, il voit le caractère de Christ en moi? ndax nit ku nekk mu ngi laajtewu ndax nit ñi suñu may xool ñu ngi xool mandargaay Yeesu Krista ci man. Est-ce qu'il y a un changement qui impacte ma vie dans la société? ndax am na ab coppite buy laal sama dund ci biir société bi. La sainteté n'est pas une prison. li nga xamante ne mooy sellaay nekkul ak nu. Alléluia. Mais plutôt le fruit waaye dafa doon ak yéen d'un cœur intelligent. meññeefu xol bu sopp yàlla. muy déggal. Plus on se rapproche de Jésus, li ñuy gën a jege Yeesu Krista. plus on a envie de le ressembler. noonu lañ koy bëgg a méngool. Mais plus tu te détaches de Jésus, nooy gën a soree Yeesu Krista. plus tu ne pourras jamais continuer. noonu nag day tax dootoo mën a niroo. Plus tu es loin de lui, noo koy gën a soree. plus tu n'auras jamais les caractères de Christ. noonu da ngay ñàkk mandargaay Yeesu. Donc c'est à nous de faire le poids. noonu tax nag ñoo war a def ab Et voilà, on s'approche de lui ndax ñu tànn jege ko. pour qu'on puisse ressembler à ce caractère. ngir mën a niroo ay mandarga. Soit on s'éloigne de lui wala ñu sori ko. et que nous sommes loin de ses caractères. ñu sori tamit ay Si mandarga. nous pouvons vivre les caractères de Christ, su ñu bëggee dund nous mandarga devons yi nous approcher de lui. dañu war a jege yi. Pour que non seulement nos vies soient transformées, ngir suñu dund soppeeku. pour que nous ayons encore envie plus de pouvoir ngir vivre. ñu gën a am tamit soxlaay niroo moom. Le monde n'a pas besoin d'une église qui reflète la pureté.
li nga xamante ne mooy jàng ji soxlawul rek jàng àdduna si soxlawul rek jàng ji wane mais c'est l'Église qui reflète plus que la vérité et qui a envie de se ressembler à Christ. waaye ak jàng bi nga xamante ne day wane c'est laay te gën a soxla niroo Jésus Christ. Le monde n'a pas aussi besoin que l'Église se ressemble au monde. àdduna si soxlawul tamit église bi daal di niroo àdduna si. Il a juste besoin d'une église qui reflète la pureté, la justice et la présence de Dieu. waaye dafa soxla ak jàng ji nga xamante ne day wane seen laay day wane njubaay ak mbëggeel bi Jésus Christ la. Donc l'église doit refléter la pureté, la justice et la présence. noonu nag jàng bi dafa war a wane seen laay ak njub ak teewaayu Yàlla. Alléluia. C'est pour dire que loolu dina wax ni avoir le caractère de Christ am mandarga yi Christ dépend de l'engagement personnel. dafa takku ci li nga xamante ne mooy engagement ku ne. Et cet engagement, nga xamante ne mooy takkute on doit le prendre avec détermination. da nga ko war a jël nag ci ba mu mat sëkk. Non parce que tu as vu tes frères, nekkul ndaxte da nga gis say mbokk. non parce que tu as vu ta sœur, nekkul ndaxte da nga gis mais say ça mbokk mu doit jigéen. être une relation personnelle avec Dieu. waaye dafa nekk nag këllëre boo xamante ne yow la ak Yàlla. Paul a été transformé parce qu'il a rencontré, il a eu une rencontre avec le Seigneur. Paul dañ ko soppi ndaxte dafa am ak ndaje ak borom bi. Nous devons avoir cette rencontre avec le Seigneur. dañu war a am ndaje bi leen ak borom bi. Pour que nous aussi nous soyons transformés. ngir ñun tamit ñu mën ñoo soppi. Parce que celui qui n'est pas transformé, ki nga xam ne am na ak coppite. il a toutes les difficultés, dafay am jafe-jafe. il a tous les problèmes dina am jàqare yu bëri. de pouvoir être quelqu'un se ressemblera au caractère. ngir mën a nekk ki nga xamante ne day niroo mandargaal yu jéem. Cette transformation te coppite boobu. ne vient pas de notre habillement. ñëwul rek ci li ñuy C'est solo. une transformation interne, dafa nekk ab coppite ku nekk ci biir. transformation du cœur. coppite ku xol. Ton cœur doit être transformé entièrement. sa xol dafa war a soppeeku. Afin que ta vie soit transformée de la sorte ngir également. sa dund tamit mën a Et là, ta soppeeku. vie va refléter dans le monde. sa dund dina mën a Ton wane. langage va refléter partout où tu es. sa wax dina mën a wane fi ngay nekk. Ton honnêteté sera également reflétée partout où tu sois. sa njub dina feeñ fépp foo nekk. Ta fidélité dans le mariage sera reflétée également. donc sa njub sa doylu ci Ton témoignage dans la communauté également de la sorte. mi nga xamante ne moom mooy sa seede ci biir àdduna si dina wanewu. Soyons transformés dans le cœur. nañu soppeeku ci xol. Et pas par là. waaye nekkul rek ci biir solo. Alléluia. Que le Seigneur vous bénisse. na leen Yàlla bale. Le troisième point, ñetteelu point pour finir, ngir jeexal. vivre comme des enfants de lumière. mooy ñu dund ngir ñi ay doomu leer bi. Vivre comme des enfants de lumière. ñu dund ngir ay doomu leer bi. Nous avions parlé de l'amour. wax nañ ci bëggeel. Nous avons parlé de la sainteté. wax nañ ci seelaay. Enfin, nous allons parler de la lumière. waaye tamit nañ wax ci leer. La vie d'un enfant de lumière. dundu doomu leer. Alléluia. Enfin, Paul nous montre que l'Église reflète le caractère de Christ. noonu nag Paul daf ñuy wax ne jàng bi day wane mandargaay Kirista. En vivant comme des enfants de lumière. suñuy dund ni ay doomu leer bi. En vivant comme des enfants. suñuy dund ni doomu leer bi. Alléluia. Il rappelle dans cette parole, day fàttali kàddoom. donc il dit, autrefois vous étiez ténèbres, day wax bu njëkkoon yéen ngeen woon. mais maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. waaye léegi nag da ngeen a doon. Marchez comme des enfants de lumière. ay leer ngeen ci borom bi na ngeen dox ni doomu leer Marchez bi. comme des enfants de na ngeen lumière. dox ni doomu leer bi. Nous étions autrefois ténèbres, bu njëkk lëndëm lañu woon. mais maintenant vous êtes lumière. waaye léegi leer lañu. Marchez
comme des enfants de lumière. nañu dox ni ay doomu leer. Alléluia. Alléluia. Des enfants de lumière. doomu leer. On nous dit que autrefois, boo dem ni wax nous ne vivons pas comme les enfants de lumière. dunduñu woon ni ay doomu leer. Grâce à Dieu, waaye jaarale ko Yeesu notre identité a changé. suñu mandarga soppeeku. Nous sommes devenus lumière ñun dañu doon leer. parce que la lumière de Christ habite maintenant en nous. ndaxte leeru Kirista dafa dëkk ci ñun. C'est la lumière de Christ qui habite. leeru Kirista moo dëkk ci ñun. La lumière ne combat pas dans la violence. li nga xamante ne mooy leer du xeex ci lu bon. La lumière ne combat jamais les ténèbres dans la violence. nekkul loo xamante ne day xeex ak lëndëm yi ci lu bon. Il suffit tout simplement que la lumière s'éclaire li nga xamante ne mooy leer bi bu ko soxla rek mooy bu leer. et les ténèbres vont disparaître. ngir lëndëm bi dal di feeñ. C'est de la sorte, noonu la. c'est de la même manière noonu que nous devons vivre. lañu war a ñaane. Donc, de la même manière, l'Église n'est pas appelée noonu jàng ci nekk lu ñu woore à copier le monde, ngir ñuy roy àdduna bi. mais à éclairer le monde. waaye ngir leeral àdduna bi. L'Église n'est pas appelée à copier le monde, jàng yi woowuñu ko ngir muy jëm ñi ci àdduna mais à éclairer le monde. waaye ngir leeral àdduna bi. Pour nous faire comprendre que le fruit de la lumière, pour la beauté. pour dañuy xamal ne li nga xam ne mooy meññeefu leer yi mooy baax. La beauté qui nous pousse à faire du bien, même quand personne ne voit. mbaax boobu mooy joomi ngir ñu mën a teg lu baax même su fekkee kenn gisuñu. La justice, njub et nous pousse également à agir avec intégrité, day tax ñu def lépp ci njub. à refuser la corruption, ñu bañ ger. la vérité, ñu jëfee ci dëgg. qui nous amène à vivre dans la transparence et sans hypocrisie. loolu moo ñu yóbbu ñuy def lépp ci lu leer ko wane te amul benn lépp li nga xamante ne mooy naafeq. Voici trois fruits que nous devons retenir de la lumière. ñett yooyu mooy meññeef yi ñu war a mën a jàpp ci leer. La beauté, mbaax, la justice, njub la vérité. ak tëj. Nous avons un Dieu bon. am nañ ab yàlla bu baax. Nous avons un Dieu qui am nañ ab yàlla bu jub. nous avons un Dieu qui am nañ ab yàlla buy dëgg. parce que ta parole est vie, ta parole est vie. ndaxte kàddoom dund la kàddoom dëgg la. Vivons cette nañu dundee meññeef yooyu ci tellaay. Donc, kon nag réveillons-nous. nañu yeewu. Réveillons-nous spirituellement. nañu yeewu ci baati. Parce que si tu sens que tu es spirituellement affaibli, ndaxte soo yëgee ne ci sa xel da nga ñàkk doole. nous devons nous réveiller. dañu war a soxla yeewu. Si nous sommes dans l'église, ñi nekkee ci biir jàngu ji. mais notre feu s'est éteint, waaye suñu leer sax di fay. on ne prie plus comme avant. ñaar teewul ñu doon ñaanee dëkk. On ne lit plus la parole de Dieu comme avant. ñu kàddu yàlla buñ ko bu njëkk. Notre amour se restaure. suñu mbëggeel day seet. Notre amour se restaure. suñu mbëggeel day seet. Chacun est encouragé à vivre et à se réveiller spirituellement. ku nekk nag dafa war a mën a dund te yeewu ci xel. Donc aujourd'hui, le Seigneur appelle à l'église à se réveiller. loolu tax nag tey jii jàng ci borom bi dañ koy woo ngir mu yeewu. C'est la vraie question qu'on doit se poser. waaye laajte
n'est pas de savoir si nous reflétons quelque chose. Mais qui nous reflète? Vous savez, il y a un pasteur qui nous a une fois parlé ici de exemple. Il nous disait, si on détruit un miroir, et qu'on se présente devant ce miroir-là, est-ce que ce miroir va refléter exactement notre image? Je crois que non. Donc, nous ne devons pas vivre en faisant semblant de refléter une image de Christ. De la sorte, si nous vivons dans la haine, notre image ne pourra pas refléter notre caractère ne pourra pas refléter l'image de Christ. Quand les gens nous regardent, est-ce qu'ils voient en nous cette piété? Est-ce qu'ils voient en nous de l'orgueil? Ou bien de l'iniquité? Est-ce qu'ils voient en nous la haine? Ou bien du amour? Est-ce qu'ils voient en nous notre colère? Ou bien la face? Qu'est-ce qu'ils voient en nous? Posons-nous simplement se poser cette question. Ils voient en moi de l'égoïsme? Ou bien de l'homme? Reflétons moi. C'est le Saint-Esprit qui en fait nous parlons d'être les fidèles. Tel que ma Alléluia.